ci nguur nag jubal jubbanti la daanoo muy ndooy mii ni day jubbanti Pastef ñu dellu si waat. waaw Ouzin damaa gën a désolé quoi bu ma seetaanee vidéo bi dama gën a am lu ma naxari ci Sénégal mujj tey quoi démb wax naa la ko fii yow ban leçon de morale la waa Pastef mën a jox nit fii ci réew mi mooy yii sama papa Moustapha Diakhaté doon utiliser léegi Ousmane Sonko bi mu koy wax ñi mu ko doon wax ñooñu lan lañ bi mu leen di traité de vampire ak de zombie ak de nangam ak nangam ñooñu ay lan lañ woon duñu woon ay waaye comme man de dañoo yoroon ay poste de responsabilité ci régime bu Macky Sall su ma juumul Aminata Mbengue Ndiaye yoroon ACCT Moustapha Niasse nekkoon le président de l'Assemblée nationale. C'était quoi donc jamono bi mu leen koy wax jamono bi muy wax Macky Sall wax yi mu koy wax yëpp Macky Sall lan la woon mais justice bii tey saaga yi gën a mag ci histoire politique gu Sénégal Ousmane Sonko ñoom la ko def. traité leen de lu ne de vendu de menteur de lu ne de corrompu de complice avec le régime de Macky Sall te lu ne waa tey jii récemment la fi traité toute l'opposition mi ngi noonu Assane daal ngóor si nee na Ousmane Sonko wax na fi lu nekk justice bu Sénégal tey mu bëgg a ñëw daal mel ni ku koy bëgg a tere Moustapha Diakhaté te nee na moo ko daan wax lu njëkk justice bi waaw am na solo son bu Ahmed Ndoye li mu wax yaakaar naa ni dafa diglu maître El Hadj Diouf maître El Hadj Diouf moom ku ko diglu si la ñuy toppee Moustapha Diakhaté wax dëgg yàlla da nga naan Moustapha mi kat wax dëgg yàlla dañ koy wooloo jërul woolu mais nag ku dem diglu ji lam wax xaj na da nga jàpp ni jar na woolu wala boog nga xaar ba bis ba ba mu taxaw ñu peleel ko ay vidéo mu daal di diglu ndax gouvernement bi dégg naa duñ naan la dégg naa nangam rek dóor la pen mais dañuy teg sa vidéo pelee saal bépp diglu nga waxal sa bopp la nga waxoon yaa ko waxaat ñun la lii nga wax ni lu tax nga wax ko nga ne wax dëgg yàlla xam ma ni woon nii laa ko waxee ñun la xam nga lu si yoon deggu di dogal yépp da nga koy xam moom kon lu leer la léegi mais nag bu fekkee da ngaa yem si Moustapha da ngaa yem si Maître El Hadji Diouf mun la photo bi reetaan yooyu dañ ko wax ne ko photo ba daa mer ba tontuwut su boobaa yow da ngay taxaw ni da ngay naqarlu loolu ndax it ñu nit insistis la ñuy mas di bañ ba bañuy dee te am na loo xam ne buñ ñu ko nettalee buñ yaakaar ni loolu la dañuy continuer di bañ insistis xaj na moo tax mu yem si loolu noonu bu fekkee nag ni Ousmane da daan wax loo xamante ni jëmale na ko si gouvernement te du yoon gouvernement bi defuñu ko woon dara kon dañuy wane ni ñàkk maam ña jiite woon seenu ñàkk fayda la réew ma amul woon état bu normal waaw bu fekkoon am nañ état bu normal bu waxee loo xam ne waru koo wax état ba danañ ko teg si yoon mais comme que mi ngi doon wax naa la xamante ni waru koo wax état ba tegu ko ci yoon yow nga daal di ñëw ni comme que mi ngi ko doon wax naa ko wax boo ko waxee bu la état tegee si yoon kon da ngay xam ne état bii kat wax dëgg yàlla état bu mën a tege si yoon la bu tegu si yoon par rapport ak état bu njëkk bi kon daal nañ bàyyi xel ñoom bu baax a baax ni état bii dafa ñëw pour jubbantiku dafa ñëw it pour boole ñëpp ñu ànd bokk ndey ak baay waaw lépp mu teg ko si yoon kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax d'accord ngóor si xanaa léegi war naa am permis de xanaa passé na léegi man de wóoruma de wax dëgg yàlla kii moom si xam gisuma ko muy dawal de réew mi nag jaxasoo na de nekk mënoon na fee nekk ay at di dawal te amoo permis waaw réew moo xam ne nit nekk na fi di nee na di wax lu naka su noonu te jàppuñu ko réew moom nit mën na faa dawal te amoo permis te kenn du la jàpp waaw loolu de mën naa nekk Ousmane da daan wax te kenn jàpp waaw mën naa nekk parce que ku daan dawal te amoo permis nit mën na faa wax te duñ la jàpp voilà Ndiogou dafa mel ni de ngóor si daal jàpp Moustapha Diakhaté gi defe naa